bu demee ay xuur lay seen nii wala doog ñu ay xuur wala ngeen engagé nag seen soble saf safal ngeen engagé de. Bakary moom da ngaa muus fii ngay nekk saa booy génne seen xuur nga ci def fa na ngaa denc seen xuur ren moom da ngay génne seen xuur ñun ñëpp ñu bokk lekk sinon affaire bi doo si lekk. oh yéen lan la yéen ñu ngi jaay affaire soxla na ay fii sama xuur di bu la nga bëggee da ngeen ma koy ñaan si njëkk rek ngeen ma koy ñaan waaye ngeen topp ma may farfos si njëkk de si njëk am leen wax rek. waaw booy noppi leen ma laaj leen ba xam xuur da bëjëg. waa bëjëg ba mën ngaa gis xuur ak bëjëg yow xam expliqué leen la yéen xuur li muy am këcëb kaani pobar laaj jimbo masi yooyu rek moom may dem si xuur. kaa ma dolli la ci soo bëggee xuur yi neex dëgg lii nga ci def aliment boo defee aliment ba nga def ay mboq yooyu noonu dugub nga am xuur yi neex yoo xamante ni da ngeen ko essayé gul rek isaan dafa la ngeen xool dama leen ngeen jënd. yow passa an see xuur yow indi woo sa xuur pare ne fi indi xuur ñoo nga wax pare. boo yow nga am nga de yaa fi gën a ndaw fa gën fee nga am yow suñu xar mi nga xam ne xuur yi sax bëriwul benn xuur la amoon te damaa pare dem ba ko jël muus di ko fa. non boo yéen daloo leen ci suñu xar bi koy xuur ak a bëri 5 xuur la am 5 xuur. ay Babacar waa ñu ci xam ne ay am 3 xuur nga am ay 5 xuur yow war ngaa wàññi def te ay suma la mbéjee rek nga wàññi. wax nga dëgg damaa juum 3 xuur la woon 3 xuur damaa juum wax nga dëgg ma kaa fàtte. waaw booy nag le temps que xuur yi di ñor xamal léebal leen benn léeb bu neex xam naa mosoo leen koo xalaat sax benn imaam la woon nag mu daje ku am xaalis nag mu jox ko 100 000 francs saa yi dama si jàkka ja di xutba ba si yàgg rek di naan yàlla fii lay ne xel mi daal dem si 100 000 yi mu ni yàlla fii lay ne daju ko mu ni wala mu nekk fii daju mu ni wala mu nekk ci bandi yii nii toog. waaw bëgg a ñam ci xuur yi rek. bëgg a ñam ci xuur yoo tax ngay lépp. kon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal. gars yi abonné leen.